وعلى العقدة من لساني يفقه قولي مباكي في تاويب كان نكون نكا جولي نيو تسطور أكسا سانت دلان دوكال تي بس بني بوك موي بس بماغ بي دي ماغ لوك توبا دي نيان يالا ني ياغو كو فكي ياغو كو تيوي ياغو كو فيتو تخيو لي سي نكا ندام ييك نجيرني يالا يالا بولا نيكو يا ربي ني سدو كو نون نيب بودو فان ام وير ام جامو yalla mañu jamm ci dekk ba mañu fa teyu bakan dañ fa bëgg ñun ñepp ci lu baax yalla defal ñuko fa defa dal defa jamm defa tawfiq ba lepp teggu ci yoon comme niñ ko bëgge diko ñaan yalla diko ñaan khadimul mustafa diko ñaan yoonte bi diko ñaan bis bu mag bi yalla ñuko yalla defal yarabi te bo leñ ñuko ñu leen di siaré bu baaxa baaxa baax di leen ndokel ci bis bi di ci fassé na sadi ci cadeau rek na tay yeggul nak ci cadeau bi saggu ñu yëkëti ndax ay ndong lay rek comme yeen waye dafa fekk tri bu ci dajé ñu tan ñu né sani len ci cadeau dañ ci jema sani cadeau lo rek la way du dara nak kon ñu ngi jéggelu ci cadeau ñi bëgg yëkëti ndax waxi cadeau yombut mëna jup mëna baña jup mëna neex ki mëna ko baña neex waye dañ ko def ngir digal rek ak bisbu mag biñ bokku motax ñu ci sani cadeau di len wax ni borom bisbi bi khadimul mustafa lim gëna sopp ci bisbu boy sikrullah moy tuddu yalla mom da ci gëna sopp te mo doon lam wote ndax tere bu ñu wax musalikul jinani moy tire bi nga xamanteni mom la ñëkë bind di ci wax nu ab mouride di def nu ab mouride di tambalé nu ab mouride wara mel fu ab mouride wara jëm ndax mouride danaka ñun ñëpp mom lañu ndax kenn ku nekk am nga lo namu ku namu rek mouride nga waye fa nga namu jëm nak fofu nga nekk mouride tam mouride la nak limi tekké moy namu ci yalla ku namu ci yalla nak war na yegg ci yalla ci yoon ndax loolu qadim woté won bam juro ko cionayam ci am yeb ak la ko ci fekk yeb ak la ko ci dal yeb bam tek bam yex ci fi tay ji da xam ngeen ni ku sonon la ku sonon la ku sonon la ndax mu koy wax ci tere boba ni wala yusu dama ko andi quboli kawni khasir al ba'ith fi sal jili lam ci wax moy lan muni bu len jox gana sumay kaddu yi may bind diko wax ngir luma nek di ku jak barke ci mas gi boba jowana ku sonon la ku yeton la ku tumuran ko la ku ñakon dayo la ci mas go mu tombe lon waye lam yëkëto nak lolay dëgg moy la ilaha illallah ba jambar ñu fekk ci ko fa and ci ak mom bañ xala yoon yi bam yëkk fimu yëkk tay ji bu jambaram ji di man terefal bawu murid la lam bu tam yalla ñu ko yalla foyal taaju ci barkem mu wax ci téré dañi ci buntu bu ñu wax tasawuf ni amamud amada wa mul sikri fa huwa akbaru min kulli makana muridu yuksiru قد قلت ذلك بلا إصرار ولا أبالي بسوء إنكار فقلت من ترك ذكر الله لذكر غيره فقبر الله أو كيف ينسى أو يقافر وراء ذكر الذي خلقه وزوره وأنه بداية الولاية وتركه نهاية القواية لولا وقت بوتي مجي لو بايت با لولا مي تيكي موي لان موني تقوبات بلا اله الا الله ديكو تودو تا خامكو مو گن لپ لو امري دي بارين لولا بيند لولا واخ moy awada wa mutikri fa huwa akbaru bin kulli ma kana murid yuksiru taqo tuddu batu la ilaha illallah mo gem lepp lu ab murid di baril mu tekke ne khat qultu zalika bila izrari wala ubali bi sawd inkari ma wax li tam te yendu mako te falimo ko dingat kon lam wax lu ko wer la lam wax lu xam la kon na kep ku yengu ci yoon bi jema la xam lolo mu yekati won lolo mu wote won ndax ga jeriñu ca ndax dina yi dum adama xam xam la dina ji du wax dina ji du ay cieur waye dina ji xam xam la ban xam xam la moy xam li nga xamanteni mom la yalla yoni yonente yi jox ko saline yi jox ko tabine yi ba fiñ tolu tay ni lolo du ma sa jex tuddu fi ma sa jox lolo moy lan moy la ilaha illallah ku ma sa yekati te muy deug mom nga yekati lako tabule ci yonte yalla adam alayhi salatu wassalam bo suku ci yalla tay ji ku ma sa yekati wote mom nga wote la ilaha illallah kon ño bokku lepp ño bokku ben buum bi ño bokk ben yoon wi ño bokk ben xam xam bi motax alquran ni waqtasimu bi abdillahi jami'an wala tafarqu yeen yeb jokk len ci buumu yalla gi te bu len takaliko lan moy buumu yalla moy la ilaha illallah faqat amul lenen kon kedd ku nek ci ñun ne ci gorgolu ndax li lañu fi yalla inde ndax yalla bindu ñu ngir kenn waye bopam motax mu bindu ju yalla bindu ñu ngir kenn yalla bopam motax ñu bindu ju ndax mo wax ni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni waxu jamu keneen de jamu ko la wax binduma nit ak jinne lu nu jamuma buguma ci yeen wërsepp
bëgguma ci yeen doole bëgguma ci yeen leneen jaamu gi rek la bëgg waye jaamu gi nak la wara jitu moy hadithu qudsi ba loolu moy nan moy fa'rifuni qabla an ta'buduni fa illam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni xam leen ma ba na ngeen ma jaamu kuma xamu do mo na jaamu kon motax mo xon sax di dina ji dina xam xam la kon liñu yëngato nañ ko xam liñ nek nañ ko xam liñu wëyé nañ ko xam ñepp jëriñu waye fi xamuñu ko nak dañuy sonu rek ndax ko top te mënu la yobbi tamen day lonko nga lonko rek boole gi ngeen bokku yeen ñaar lonko ko top ku nek na yegg te man la yeggal na xam man la xamal na gis man la won ma yegg man la yeggal lumay fumay yegg ci yalla man la fa yeggale lumay xam yalla man la ko xamal fumay gis ci yalla man la fa gis lo lolu mo waral ak talibé man suma serigne neena serigne ñett la serigne ñett serigne ño am ñu ko ban ak ban la muni serigne bi jangale araf moy araf mo xam arabu tubab la mo xam arabu arab la mo xam benen arab bu meuna don la way bo moy serigne bi nek moy serigne bi jangale mbind ak jang ci tere yi bobu serigne moy serigne mbind moy serigne aluwa moy serigne dara moy serigne ecole bobu serigne buñ ci jeblu dang koy top mu nan la waxe ko ni binde ko ni ba nga xey mokal ni mom